ilayhinna illa kunna lahu sitran min annar rawahu albayhaqi an aisha képp ku njaboote ñetti doom yu jigéen wala ñetti mbokk yu jigéen di leen sàmm ak di leen toppatoo ak di rafetal ci ñoom doo dugg sawara mukk. loolu fi mu ne bu ko góor ñi ko man ñépp defoon jigéen du yàqooti insha allahu taala. ba tey bëgg gi ko lislaam bëgg a dimbali tax na yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wax ne abgadul xalaali ilallaahi at-talaax rawaahu abu daawud. mboolem yi dagan fase la ci sunu borom gën a bañ nga xam ne bu doonoon lu mën a ñàkk day araam. te loolu lépp di xool gu lislaam xool jigéen bëtub yërmaande ndax jigéen bu séyee ba tas day tumranke lool. loolu ñépp a ko xam, bari na ñoo xam ne dañuy taxawaalu te loolu képp moo ko waral. ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama di wax ne maktubun fi tawraati man balagat lahu ibnatun isnatay asra sana fa lam yuzawijha fa asaabat isman fa ismu zalika alayhi rawahu albayhaqi. bind nañ ca tawraat ne ku am doom ju jigéen ju am fukki at ak ñaar te wutulu ko boroom kër bam njaalo bàkkaar ba kilifaam googu moo koy gàddu. kon nga xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama mi ngi ñaax kilifa yi bu baax di leen laabiire ndax jigéen bànneex yu mel noonu buñ ko xaajoon téeméeri xaaj dana ci am juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent, góor am ci benn. noonu la ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama waxee fadulatil mar'atu ala rajuli bi tis'atin wa tis'ina juz'an min al-ladhati walakin allaha alqa alayhinna alxaya rawahu albayhaqi an abi hurayra. ku mel noonu nag ki nuuru koo bàyyi muy toog loxoy kese. ba tey yërëm gi lislaam yërëm jigéen dem na bay digal jëkkëram bu booloog moom ba aajoom faju bum jóg te jigéen gi aajoom fajuwul. looloo tax yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ne ida jaamaa ahadukumu imraatahu fala yatanaha xatta taqdiya xaajataha kama yuhibbu an yaqdiya xaajatahu rawahu ibnu addi an talax. kon lislaam mësta deñ di fonk jigéen ak di ko yërëm. léegi ana njukkalul jigéen jum war a delloo lislaam. ndax jigéen waxoon naa ni ko lislaam dimbalee kon war naa delloo lislaam njukkal, te loolu bu ko bëggee dana ko yomb. ndax lislaam laaju ko alal, xarelewu ko, bañ na ko ba yenn jaamu yàlla yi da ko woye falal. ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ida sallati almar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat farjaha wa ataat zawjaha daxalat aljanna rawaahul bizaar an anas. jigéen bu dee julli farataam di war weeru kooram di wattu am pëyam di topp jëkkëram daa di tàbbi àjjana. waaye jigéen deful noonu, léegi fàtte na loolu lépp muy mbir mu tiis. teewul nag am na jigéen ñu bàyyi lool xel fuñ toll. fuñ toll ak ñu ko bàyyi woon xel ca la wëy, waaye ñu ko bàyyiwul xel ñu ëpp. ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na bi mu yëree sawara jigéen ñi la gis ñu ëpp fa góor ñi. jigéen gu baax day wor weeram, wattu pëyam, topp jëkkëram, téyeb tànkam, ndax sunu borom nee na waxarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyati luula. kon li gën ci moom mooy bum génn ci lu dul ndigalul borom këram. ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wax ne ne jigéen gu génn këram ci lu dul ndigalul borom këram lum taseel da koy ñaanal mbugalum yàlla sunu borom. man na maa wax ne jigéen du man dara lu dul daa jiital toog ci këram. man na maa wax ne jigéen du man dara lu dul daa jiital toog ci këram. ndax loolu moo koy dimbali ba mën a sàmm liñ koy sàmmloo ci këram, te jigéen bokk na ci ñiy sàmm te ñu leen di laaj li ñuy sàmm. moo tax yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi fal imaamu raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi war rajulu raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi wal mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha.
wal xaadimu raacin fi maali sayidihi wa huwa mas'ulun an raciyatihi wal ibnu raacin fi maali abihi wa huwa mas'ulun an raciyatihi fa kullukum raacin wa kullukum mas'ulun an raciyatihi muttafaqun an ibnu Umar. hadis bi donte daa gudd dama indi lépp ngir keneen ku ci taxaw mën a xam ay warteefam. boo seetloo hadis bi da nga gis jigéen la ñetteel ginnaaw bi mu tuddee imaam ak góor, kon nga xam ne li muy sàmm ci këram lu rëy la, luñ koy laaj la, donte sax moom toppatoowu ko, xoolu ko. teewul nag jigéen ñu baax ñi ngi koy xool ak di ko bàyyi xel, te sax jigéen li tax mu war a gën a téye ab tànkam mooy xemmemteefam ci góor daa bari lool. te ñoom lu mu yàgg-yàgg seen xemmemteef du wàññiku, day yokk waaye du wàññiku, wuuteeg góor. ni nga xam ne bët du doyal ci xool, suufit du doyal ci taw. ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo ko wax ci waxam ji: arbaun la yashba'na min arba'in, ardun min matar wa unsam min zakar wa aynun min nadar wa aalimun min ilmi, rawahu alxaakim. gis nga ne jigéen la teg ci suuf ci nim ko tegalee. te it moom jigéen ak génnam da dul yem ci moom képp, ndax góor gu mu taseel mu xool ko da ci am bàkkaar. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na: ma min muslimin yanzuru ila imra'atin awwala ramqatin summa yaguddu basarahu illa ahdasa allahu lahu ibadatan yajidu xalaawataha fi xalbihi, rawahu ahmad. loolu mooy bépp jullit bu xool ak jigéen xam ni kii ak jigéen la, nga daal di xef fasaasa bañ koo tóllanti, dana am benn neexiitu jaamu yàlla bu muy far ci sa xol, te xol boobu amu ci bàkkaar, ndax abu muhammad al xayrawaaniyu wax na ci tiiram bi tudd ar risala: wa laysa fi nazrati al ula bi geyri taamudin xaraj. te loolu mooy xool bi ngay njëkk a xool boo ko téyul amul bàkkaar, boo ko téyee nag am bàkkaar. waaye ku xool xam ne benn xool mën na indi ci musiba loo xam ne kenn mënu koo wax sàkkaa di ko bind. waaye li gën a waral génnu jigéen ñi moo di bari guñ bari ay yére yu rafet. waaye bu fekkoon bari wuñu ay yére yu rafet, seenu génn dana wàññi ko lool. looloo tax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wax ne: istaciinu ala nnisaai bil uri fa inna ixdaahunna ida kasurat siyaabuha wa axsanat zinataha ajabaha alxuruju, rawahu ibnu addi an anas. ni ngeen di néewal koddaayu jigéen ñi, ndax loolu dana leen dimbali ci toog, ndax ku ci bari ay yére bu waajee bëgg a génn. bu yorul yére yu rafet nag du waaj, te bu waajul du génn. lii nag du tee muy waaj ci biir këram ngir bégal jëkkëram, loolu tiyaaba ju réy mi ngi ci. lu aju ci jigéen gu baax laa doon wax. boo gisee ma guddal ci lii, day lu am solo loo xam ne góor ñi ak jigéen ñi dañ ko war a xam. ginnaaw loolu moom jigéen mu xam ne bokk na ci lim war a def bu bëggee baax, nangoo muñ, ndax bànneex indiwul kenn ci kërug sëy, xanaa da ko fay fekk waaye indiwu ko fa. kon faw ku bëgg doom ju baax ngay nangoo muñ bu baax. soxna Jaara Buso daana wax loolu, yal na yàlla yokki leeram, te moom muñ ci la mboolem jikko yu baax yi di amee. mboolem jigéen yi am doom yi ñuy yéem ak a barkelu ci ñoom dañoo nekkoon ci lu baax, nangoo muñ. sëriñ Fàllu mu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaadalahu daana wax ni: wàllu yi ñi ngi nii ci kaw asamaan, waaye dañoo gisul jigéen ju baax juñ mën a jaare ba ñëw. li ko waral mooy jigéen daa mel ni suuf, te xam nga ne suuf bu baaxul loo ci ji du sax, wala bu saxee du baax. waaye teewul dana di am gaa yu baax te seeni wayjur meluñ nañ war a mel. ndax sunu maam Ibrahim waajuram Aadara ab yéeféer la, te moom ab yonent la, kon du ci génne jigéen gu baax dong mooy jur ku baax, waaye nag moo gën a bari. ndax sunu borom kenn mënta takk ay jëfam, waaye bari na lu muy def di ko jaar ci ay sabab ak xaada, ni ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu waxee ci masaalikul jinaan. alquran mi ngi nettali sayyidatuna Maryam bi mu amee doom ju amul baay, ba nit ñi xam ko ñëw naa ko: maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaanat ummuki baxiya. yow day sa baay nekkutoon ku bon, sa yaay noonu. ci loolu ngay xamee ne ku baayam ak yaayam baax néew na lu muy bon. loolu tax na gaañu baax ña mësuñoo deñ di ñaan seen boroom soxna su baax su leen di dimbali ci diine. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mi ngi wax ci xasiida gu tudd Matlabul Fawzayni:
wa zawjatan saalihatan tu'iinu ala